mën na def fure góor si toog wallahi jigéen la waaye ki dem yóbbu na ko fu xam ni yaakul woon ni dana fa yegg waaye am doom ju baax moo tax mu yegg ko muy Coumba Gawlo Youssou maa ngi laa yëgal ni bu dee kër ndeyam téye na kër ndeyam yëpp ku ndeyam bokkal ndey ku ndeyam bokkal baay Coumba Gawlo téye na la waaye dëgg la li nga am sur le plan de la culture ak fi sa tur yegg wallahi yóbbu nga nu fu xam ne yeggulu fa kon noo ngi lay gërëm ak di la sant ak di la ñaanal yàlla may la gudd fan yàlla may la wér di nuyu kilifa diine yëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad jógee ci kilifa bi nga xam ne moom la yàlla tey teg ci bopp réew mi muy suñu kilifa ñun ñëpp di leen war a jottali kàddoom di leen war a bindeel li nga xam ne mooy tiisam gannaaw bu suñu borom jëlee ki nga xam ne mooy bàyyi soxna Coumba bi dee toog ci suñu wet président nee na moo leen ay jaal di leen masaw di leen wax métti bi nga xam ne mooy bosam di bokk ak famille bi yëpp li nga xam ne mooy naqara bi tey li ci indi suma wàll tey dafa nekk moom nekk ministre de la culture taxaw fii ci turu gouvernement bi président de la République premier ministre ak ñi nga xam ne suma nattaangoo fi toog ñoom ñëpp nekk ay ministre di liggéey ak président Macky Sall waaye du ma jéggee cër wóole am na loo xam it boole na ma ki nga xam ne moom la tey waajuram wu ji boppam borom muy Coumba Gawlo Seck ñëpp ràññee ko ci mën-mënam ak bu réewam ak taxaw li nga xam ne mooy aar di ko jëmale kanam ci jëmale kanam boo xam ne bii du mucc ayib dañu ko ci ràññee ci ñaari anam ci mën-mënam bëgg li muy def ak nekk itam jigéen parce que bu ngeen seetloo artistes yi bari na ay góor ñoo xam ne ñi a ngi gis sundu Ismaïla Lo ak ñeneen yeggal nañ suñu réew foo xam ne fu sori la ci àdduna ñu ngi leen ci sant di leen ci félicité waaye moom it dañuy wax nanguwuma ko wax jigéen ju mën góor nekk na ci loolu tey ñu ngi am naqaru rëy ak tiis bu rëy di ko bokk ak moom di ñaan yàlla nag muy juróom yi nga xam ne yàlla jël na ko yàlla xare àjjana njaboot gi nga xam ne nag moom la fi bàyyi xam nañ ne bàyyi amul kuutuwaay suñ borom rek ko mën a wóor yàlla suñ borom wuutu seen bàyyi fam leen féete woon jéggi li nga xam ne mooy seen jox ci kuutaay googu yàlla def sutura yàlla def jàmm njaboot gi yàlla defal fu sori boo xam ne seen waajur yi tam bu fi nekkoon sax bu ngeen rëccu fi ngeen nekk demam tey auzu billahi mina shaytan rajim alhamdulillahi rabbil alamin ma jël kàddu fii tey ba ma samay mag joxe kàddu gi ne ma jébbal nañu la lépp ma di leen gërëm di leen sant ci cër boobu loolu nag suñu bàyyi moo ñu ko yaree woon bés bii ñu dajale fii tey du bés bu neex waaye bésu sant suñu boroom la sant suñu boroom ba mu ñu mayee ñu meññ ci góor bu baax gi tëdd fii tey ba mu ma mayee ma meññ ci jàmbaar ji ngor sii gawlo bii tëdd fii tey di sama baay Laye Bamba Seck grand artiste grand auteur grand compositeur grand intellectuel un grand monsieur baay bi gën ci baay yi sama xol fees dell may jéem a témoigner tuuti rekk ndax lépp du fi xaj ci sama baay bi tëdd fii tey baay bi waral turu Coumba Gawlo tey papa maa ngi fàttaliku ba ngay jàpp sama loxo ca naaj yu tàng ya say tànk di metti terewul ngay soox di ma yóbbu école police ak école des arts may jàngi way papa
maa ngi fàttaliku ba ngay bind way wii di Soweto ma am fukki at ak ñeent dong nga naan ma di nga gañe concours bi ndax yaa leen mën yaa leen dàq way teg ci naan ma Coumba dama bëgg nga way ndax yaay sama yaakaar te boo màggee sama coono jeex tu seras Mahalia Jackson ma fille. Je ne savais pas qui était Mahalia Jackson puisque je n'avais que 14 ans papa. Gis nga de papa danga ma teel a ñaax ci fit ak jom ak ngor ak gëm sama bopp teg ci xiir ma ci diine jërëjëf Seck jërëjëf Gawlo te loolu du man rekk nga ko jàngal doom jooju ci valeur yooyu nga ko tàggate daan nga ci dem sax ba naan ma Coumba jigéen nga waaye xamal ne jikkoy góor nga war a yore ak taxawaayu góor nga war a taxawee moo waral duma la baal dara lu muy gën a metti dama la koy gën a teg ndax dama bëgg a toj sa xol te bëgg nga bokk ci nit ñuy jiite ci àdduna bi ngir bëgg ma doon li ma doon tey dem nga sax ba léeg-léeg nga mbéj ma ngir wayal bu ci mel ni Adama Sow seede na ko ak Cheikhu Mbay ndem si yàlla sax danga war a way gawlo nga te askan yaa war a yore drapeau bi sunu askan moo waral ma tudde la Coumba teg ci Gawlo ndax dama bëgg drapeau Gawlo jub ca kaw ngay sama taaw bu jigéen di sama yaakaar papa jërëjëf Seck école nga ma daan fekk di ma indil pain mayonnaise heure récréation ndax bañ ma xiif jërëjëf papa bi may gune su ma mësaana juum ba wàcc yoon wi nga ma teg doo ma dóor danga may tagg ngir dolli ma jom ak ngor di ma xamal samay maam ñooy kan ak fu ma bawoo ba tax ma war a bañ a wàcc yoon wi nga ma bëgg a jaarale Ablaye Daaro Mbaar sa maam ma nga daanu jobaas ca xare ba ndax jom maa joor Daaro Mbaar sa maam des jobaas ca xare ba ndax jom Matar Daaro Mbaar sa maam des jobaas ca xare ba ndax jom jaara seenu jigéen fukkus Coumbaam dem jobaas des ca xare ba kon Coumba Gawlo melal ne jaara xam sa bopp ak fi nga bokk ak yaay kan lii nga ma daan wax papa te lii nga ma daan ñaaxe jërëjëf Seck noonu nga ñu yaree man ak samay mag samay rak ci suñu wetu ay yaay jërëjëf Seck léegi nag Gawlo doroobe mën ngaa noppalu te xam ne yow papa mission accomplie zéro faute sans défaut machallah jërëjëf Seck ci ni nga ma yaree ci ni nga ñu yaree ñoo ngi ñaan Serigne Touba mi nga bëgg ba dippe sa bopp Laye Bamba mu teeru la ca aljanay firdawsi ci kàttanu suñu boroom daraja yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf baay repose en paix jërë ngeen jëf